auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonantam ba seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam faay mën a nekk ñoo leen di ziar te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Chifaou tey ne dañ leen andil julli goo xamante ne nii salaatu ala nabi la salaatu ala nabi bi nag képp ku bëgg a tege ci yoon wala nga bëgg a jub boo ko dee liggéey ci kàttan suñu borom tabaaraka taala suñu borom dina la jubal ak yonentam ba sayyidina sallallahu alayhi wasallam julli jonte bi nag dafa bari doole waaye julli gi moom mën naa wax sax ne bariwut lu ko ni di gis wala bariwut loo koy dégg waaye képp ku ko jàpp bu doon da ngay naan sàngara bu doon da ngay njaalo bu doon da ngay tux cigarette bu doon da ngay def sàcc bu doon da ngay def naka su dul noonu suñ borom dina lay jubal teg la ci siraatul mustaqim jàppal julli gi rek nga bañ koo bàyyi julli gi rek mooy allahumma salli ala tahiril mutahara allahumma salli ala tahiril mutahara loolu mooy julli gi boo koy def nag mën nga def astaghfirullah téeméer nga def fatiha benn yoon boo koy liggéey da nga def fatiha benn yoon nga def astaghfirullah 7 fois baax na bu la nee nga def ko benn yoon nga jël sa kurus ne allahumma salli ala tahiril mutahara 92 nga koy liggéey mooy 92 moo jàpp Muhammad ci 92 na nga koy liggéey lim bi boo dee julli gi ci 92 ci kàttan suñu borom ba dee da ngaa jubadi suñu borom mën na la gindiwaat teg la ci yoonu leer nañ bu dee da ngaa nekk kuy def bàkkaar yi nga xam ne ay bàkkaar yi même yu rëy la sax suñu borom daana teg ci yoon te dana la jubal allahumma salli ala tahiril mutahara allahumma salli ala tahiril mutahara 92 nga koy liggéey moo jàpp Muhammad bu fekkente ne am nga xale nga bëgg mu jub mën nga koo bindal 92 nga jox ko mu di ko naan bu ko mënee sikkar tamit mu koy sikkar waaye yow mi tamit nga xam ne yow tamit ndax bëgg mu gën a gaaw ci yow dama xam ne ngay naan sàngara moo xam ne nga def naka su dul noonu rek lu mu mën doon ci bàkkaar rek ci ñaawteef bind ko 92 nga di ko naan te di ko sikkar 92 ginnaaw boo jullee suba nga koy sikkar suba nga koy sikkar dee si ko sikkar ngoon boo jullee suba rek nga koy sikkar ngoon gi jëru sikkar bu fekkee ne am nga soxna sax wala nga am doom ba di xale bu ndaw nga bëgg mu barkeel nga bëgg du jaar ci yenn caaxaan yi bindal julli gi 92 mooy Muhammad nga jox ko yaay ji heure bu koy nàmpal loolu nga def ko saafara nag 92 yi nga bind nga koy def saafara mu raxas ci wenam jox xale bi mu nàmp xale boobu de suñ borom dina ko barkeelal ak dundam te du am yenn xuraafaat du def yenn ñaawteef te bu màggee dem ko suñ borom suturaal ci wàllu ku nekk nit ku jub allahumma salli ala tahiril mutahara boo amee soxna wala nga am xale yaayam di ko nàmpal defal ko saafara boo ko defee saafara bala moo ko nàmpal mu raxas ko ci weenam door ko jox mu nàmp lii mag ñi dañ ko daa def bu mu bëggee xale bi ci julli gi kon julli cont bi nag mën na lu ne ku koy laam-laamee moom da nga xam salaatu ala nabi rek waaye julli gi daal bariwul luñ koy wax xam naa ne waaye tey moom génn naa ko lu yéeme na nag da nga am mbokk muy njaalo digtal ko da nga am mbokk muy sàcc digtal ko ci 92 bi rek la koy liggéey bu dee da ngaa jubadi yow si jopp sax nga bëgg a nekk am jikko yu baax dégg ci siraatal mustaqim del julli gi képp ku ko jot nag mën nga ko séddale ndaxte jamono ji jaxasoo na jamono ji lëj na daal te ñu ne ci aw jubadi bari na kon julli gaa nga ko naa ko bind ci écran bi ngeen gis ko allahumma salli ala tahiril mutahara wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu